salaamaaleykum wa rahmatullah kay ñu ngi ziar bu baax sama sëriñ bu baax bi maa ngi koy ziar bu baax man moom nga soppaloo sëñ Mohamed waaw kanaa damay joxe waa ndénkaan yi rek soo ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo ñu yeesalaat ñu fas yéene yeesalaat fii tey ci Cheikh Rahman ndax xalifa moo fi toog ni sëñ Mohamed muy Cheikh Rahman rek mu jox leen ndénkaane yi comme ni ñu leen ko daan joxe soo ko defee yéen ñëpp ngeen teewlu ngeen yéene bu baax nga xam ne tey ñu ngi di yeesalaat beesaat tàkk demaat Ndar liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké fépp rek comme ni ñu ko daan defee rek kon bisimilah lépp lu ñu jàppoon ba heure yi di jot nañ ko bàyyi dem julli man la ko Cheikh Ibrahima Mbacké di waxe nañ fexe xam li ñu Cheikh Ibrahima Mbacké jàngal ñu fexe xam ko bu baax dañ ko déglu bu baax di jëfe lu muy wax lépp lu mu tere ñu bàyyi lépp lu mu digle ñu jëfe ñu fexe di jàng alquran di jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi te loolu yëpp digal Cheikh Ibrahima Mbacké la ñu fexe lépp loo xam ne moomuñ ko rek nañ ñàkk gën a am ka loolu Cheikh Ibrahima Mbacké wax kon nañ ci tënk bu baax su ko defee nag secret bu jaar ci suuf sëñ Mohamed moo ko yore moom mu ngi nii fi mu ne fas yéene yeesalaat xol yëpp incha allah kenn ku ne na nga yéene maanaam yeesalaat sa xol incha allah kon ñëpp nañ tàllal seen loxo incha allah bismillah Salli